Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Cheikh Mouhamadul Basir mbolo ma ngi lay nuyu te di la ziar taftal te ñaan ku andak wér gi yaram di jital ci néew bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom yagal ko lol te mo wér waye di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou mom Serigne Saliou yalla suñu borom yok ay ngërëmam te taas ñu ci barkeem Serigne bi mbolo mi di fondation And Jëfal Serigne Saliou nga xamne ñi ngi ko sasoon ci atum 2019 andon ci ak Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu joxoon ñu ci ndigal fële ca bustaan ndigal yam ñu joxoon nag Mbàkke da caa bokkoon nañu tool yi fu ngeen ko déggee rek seenu cëra jumaa yi may tabaxal suñu borom it fu ngeen déggee liggéey rek ci sëkk ak kuuleeg ya ca aju seenu cëra waaye nañu woon ci daara it lu ngeen ca defet seenu cëra bi ñu doxalee li toll ci ñaari at mu joxoon ñu beneen ndigal muy bis bu mu doon dundal fii ci kër gi muy benn fanu Rajab mbooloo mi day Mbàkke ba ñu sosoo ba léegi benn xeemim teef ak benn bëgg-bëgg képp lañu am te mooy liggéeyal Serigne Saliou tàmbalee ci liggéeyal Serigne Touba yam ci suñu liggéey ci Serigne Touba nag dañ koo jaarale ci Serigne Saliou mbooloo mi boobu ba tey ndigal rekk lay déglu waaye day Mbàkke mboolem yëngu bu ñu doon yëngu jàppal ne bis ni ki tey lépp a ngi nii loo ci wëyal ci mbooloo mi Mbàkke mooy wëy loo ci wëyal mooy wëy bis bii day Mbàkke daanikaa ni jàppe wuñ ko sax bisub siyaar bisub jaayante lañ ko jàpp na nga xam ne day mbooloo mii nga xam ne liggéeyal Serigne Saliou kese mooy seen jëmuwaay amuñu beneen bëgg wala beneen yitte wala beneen yéene bu dul liggéeyal Serigne Saliou laxasaayu nan ba jekk Mbàkke jël nañu lépp teg ci sa loxo di déglu say ndigal tey muslu nga gis ñu ci lenn looy tere ñun day Mbàkke foo joxañ ñaga fa ci li nga nekk rek lañu nekk suñuy bët yi day nee nañu la jàkk te di la déglu bàyyee la ak sa bopp Mbàkke bàyyee la ak suñu bopp jël nañu lépp jébbal la kàddu yi day Mbàkke daa ni kaa jërut muy gudd ndax lenn rekk ñu fi indi mooy yeesal suñu pas-pas ci Serigne Saliou suñu digganteeg yow ànd bi ñu àndoon ak Serigne Saliou di ko liggéeyal Mbàkke fas nañu yéenee doon say soldaar gàddul la drapeau bi Mbàkke nekk ci kanam ba nga gañ a xare bi lii nga yanu Mbàkke yàlla na nga àggale naal yi fi Serigne Cheikh bàyyi woon ba naal yeneen Mbàkke te eggale ñu ànd kook yow ñun day Mbàkke amuñu bëgg amuñu bañ xooluñu fenn waaye it lépp loo ñu digal ña nga ci yërmande ji nag Mbàkke bul ñu ci boole mukk ci ndigal li bul ñu ci yërëm loo ñu ci teg nañ ko tegoo dee ñu digal rek te ñuy ñaanal gëm nañu ne boo ñu naanelee dinañ am kàttanu liggéeyal Serigne Touba fa ñuy daaneele day Mbàkke leen rek la te say kàddu lañu koy ci say kàddu lañ koy àbbe mooy li nga ne woon li la indi fii ci lenn rek nga bëgg ci àdduna muy ngërëmal sëriñ bi te boo àndoon yow kese mën nga koo liggéey ba am ko rikki waay Mbàkke yóbbaale ñu ci ñu ànd kook yow liggéey ko ba am ko ci barke Serigne Saliou àddina ji nag Mbàkke lii amiluk alxuraan la boo xam ne waxtu bu ñu doon ñëw di siyaare ci sëriñ bi dañu koy indi ndax kaamil bi kat kenn ci mbooloo bi moo koy bind ànd at mu yàlla sàkk bii nag benn tu tànk ci mbooloo mi di ab soxna moo ko bind kaamil bi day Mbàkke da koo bindoon jébbal ko Serigne Cheikh Serigne bi ne ko woon na nga waajal ganeen indi ba mu waajaloon di ko indi nag moo nekk nii kaamilu Serigne Saliou la teg nañ ko ci loxoy Serigne Saliou addee ji nag Mbàkke
moom la ñuy yeesloo ci yow akub jaayante amil bii nag Mbàkke jàppal ne mooy kóllëre gi ñu fasanteeg yow seedeel nañ ko alxuraan ji di ñaan yàlla suñu borom sàmmal ñu suñu pas-pas ci yow ba duñ ci naagu duñ ci deng daay duñ am benn xalaat bu dul jëfal Serigne Saliou ànd koog yow Mbàkke ñaanalal mbooloo mi ñu bañ a gis seen bopp benn yoon ci liggéeyu Serigne bi bu ñu ñaanalee rek lépp dinañu ko man Mbàkke say ñaan rek lañuy soxla mbooloo maa ngi nii takku nañu ba dëgër buum gaa ngi ci say loxo Mbàkke foo ñu jëme fa lañ jëm jërëjëf